salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm ba léegi ci sujet mise à la terre donc il faut faire loo xamante ne dafa économique man sama chantier yi bii vidéo bi ngeen gis sama chantier la benn R+5 en fait man tout le temps war na def plus de 15 ans bon nii laay utiliser nii laay jëfandikoo mais nag bon xam nga ni ngay gën a demee ngay gën a évoluer man sama chantier du ma def comme souvent yenn électriciens yi may gis ñuy def appartement bu nekk nga sampal ko barret piqué gaspillage la loolu yàq xaalis la c'est pas utile c'est pas recommandé mun nga def nag après sa mise à la terre si source ba nga def sa triangle indi sa cuivre nu ci barret bi après nag nga séddale bii nii buñ ko mënoon am moo gën yii nii commerçant sénégalais buñ ko mënoon di jaay tout le temps wala électricien di ko importer dina baax parce que bii ça permet cuivre nu bi day ñëw après appartement bu nekk ñëw branché bi mais lu gën a gën mooy nga koy def ci boîte dérivation parce que ñun Sénégal lañ nekk donc lay bi ak ngelaw gi xam nga souvent barret de coupure yi fi ñu koy def mooy ci mbedd lay nekk wala ci ay ëtt ndox beeg lay beeg lépp mën na ko xomaagloo boo xoolee boo utiliser sa barret boo defee 1 an 2 ans 3 ans da ngay gis connexion bi day dagg masse bi du jàll donc man war na def 3 ans man kii bi laa utiliser boîte dérivation bi mais encore une fois aajowul ay piqué yu bëri ay barret de coupure yu bëri benn ça suffit léegi nag sa diamètre arrivé bi na baax sa diamètre yi wàcc yu jóge ci appartement yi wala niveau yi na nekk ay diamètre yu baax yu am solo c'est l'essentiel donc kenn forcé wul waxuñu leen ngeen teg ay piqué yu bëri barret yu bëri